أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala wala ñu jéggal di leen jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm bu baax ci topp bi ngeen ñuy topp bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel DSMKS TV di daara Serigne Mor Khoudia Sow ñu fiy wax lépp loo xam ne wala ñu fiy jàngale wala ñu fiy nafar wala ñu fiy fàttali lépp loo xam ne lu jëm ci suñu wàllu diine la lu jëm ci suñu wàllu jaamu yàlla incha allahu taala di fi firi yenn téere yi incha allah ci koor gi nag incha allah ñu fas yéene indi benn programme bu jëm ci wàllu lu jëm ci nu ñuy defaree julli ci yenn problème yi ci ñi nga xam ne dañuy am léeg-léeg problème ci julli soo yokkee ci julli gi wala nga wàññi ci julli gi noo koy defaree yooyu lañ fas yéene indi ak yan nga mën a yokk pour defar ko ak yan nga mooy yi nga xam ne boo ko yokkee mënoo koo defar lu dul ni loolu dafa ñëw incha allah loolu la ñu fas yéenee ñëw ci koor gi di ko détaillé benn par benn waaye fas yéenee di ko pratiquer di expliquer di pratiquer incha allah maanaam di ko def ba pare di wax bu ko defee kenn ku nekk ci ñi nga xam ne xamuñu ko woon ñi nga xam ne réeré woon nañu ko ñi nga xam ne yàlla dimbalewu leen ñu jàngoon ko ci téere yi ñu mën koo gis ci image yi mën koo jàpp incha allah bu ko defee toujours ñu jël jéem a jël laxdar yi mu nekk suñu référence ci noonu nga xam ne noonu la jàngalee comme noonu ñu ko waxee di sujjóotu sahwi ñu fas yéene koo indi incha allah ci olof boo xam ne danañ ci jéem a def suñu kem kàttan ba mu leer incha allah bu ko defee ñu leen di wax ngeen bàyyi ci xel topp ci incha allah di wax ne rek koor gi jaamu yàlla la waaye tamit jaamu yàlla gi rawatina ngay jaamu yàlla ci loo xam ne xam-xam la parce que bàyyil xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni wala wax nañ ci xadis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ni képp koo xam ne jàng nga benn bunt ci xam-xam maanaam benn chapitre wala benn leçon ci xam-xam nga jàng ko xam ko moo xam jëfee nga ko moo xam jëfewoo ko ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku day loolu mu def mu ëpp nga naafila junni rakka kon nag comme jàng xam-xam dina weccee lu ëpp junni raaka kon jéem a xam na ngay jaamoo sa borom lu am solo la waaye jéem a xam tamit li nga xam ne moo jëm sa diine nga xam ne su yàqoo di nga xam nan ngay def naka nga koy defaree loolu tamit lu am solo lay doon kon bu ko defee ñu leen di wax ngeen topp bu baax a baax incha allah suñu amee ay ndëngte tamit yéen borom xam-xam yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax ni ku ci gis ndëngte wala njuumte ci li nga xam ne moom la ñuy def rawatina téere yi nga xam ne ñu ngi koy firi ci chaîne bi képp koo xam ne gis na ci loo xam ne juumte la rek ñu ngi lay ñaan nga dimbale ñu ci incha allah bañu ñu juum waaye juum ñu jubbanti ñu daal juum ñu ñàkk ñoo jubbanti loolu gën a luñu bu ñu sañoon saa yi ñu juumee rek képp koo xam ne raw nañu ca loola wala mu gis am ca gisin boo xam ne bokkul ak suñu gisin wala mu gis suñuy njuumte mu dolli ñu ko incha allah bu ngeen xoolee toujours ci titre yi ci suuf di ngeen gis ni sama numéro mi ngi foofu incha allah bu ko defee képp koo xam ne am na loo xam ne yaa ngi ñu koy am nga ñu loo ñu bëgg a dolli rek wala nga am loo xam ne loo ñuy jubbantee rek ñu ngi lay tàllal loxo di la ko ñaan incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ni yàlla nañu yàlla nangul suñu koor yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooñu la ñuy jéggal ci koor gi yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooñu la ñuy yërëm ci koor gi yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne yàlla day bind seen tur ci aljanna ci koor ga mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy goreel ci safara incha allah yàlla nañ ci yàlla boole ñi nga xam ne ñooy dëkkee aljanna waaye dëkkee firdawsul a'la ba nga xam ne moo dàq ci aljanna yi incha allah yàlla nañ ko yàlla boole defal ci barke koor gi barke alquranul karim di leen jaajëfal bu baax a baax loolu moo nekkoon suñu vidéo tay bi di leen wax di leen ñaan tamit ngeen di partager vidéo yi di aimer vidéo yi di abonné tamit incha allah yéen ñi nga xam ne abonné gu leen kon daal loolu moo nekkoon suñu vidéo tay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.